salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. xam naa nag mel na ni li ëppoon solo ci jotaay bi yëpp sama mbokki taalibe yu baax yi tëdd yi wax nañ ko ba noppi. boo ko defee kon mel na ni daanaka sama yëg-yëg moom amatul lenn loo xam ne matoon na cee dolli. nday def ni nag fàttalante du doy lu baaxit du doy te fàttaliku gi yëpp jëm ci sangub sang yi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ni ko ñuy waxee yëpp jarul dil si waat wet gi ma ciy duggee rek ci tënk mooy ñu xam ni sunu borom lim bëggoon ci jaam ñi ba yebal leen yonent bu njëkk moom la bëgg ci jaam ñi ba jamono ji ñu toll moom lay bëgg ci ñoom it fii ak jaam ñi ñu ngi fi ni ko sëriñ bi di jàngale waxtu bu ne. te jaam ñi ñëpp de dañoo nekk ci kumpa nekk ci ak umpale ba nga xamante ni kon mel na ni day fu jamono mën a toll nit ñi danañ soxla ku leen fàttali. te fàttaliku nag la ca ëpp solo ëpp ci maanaam mooy fàttaliku goo xamante ni dana am nit ki bu ko dégloo dana jeexital ci moom. ndax sëriñ Demba wax na ko ci jikko ji nga xamante ni mooy solos mbir mi. te nit ki kat bu ñuy bëgg mu fàttaliku mu ngi amee njariñ ci donte dañoo toogoon fii ba suba jot ñuy waxtaan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci jikko yu rafet waaye bu ñu paree fii kat ñun ñëpp dañuy dellu kenn ku nekk ci say yitte fi ñuy bëgg fàttaliku gi nag mel na ni ci biir yitte yi la nga xamante ni booy jëflante ak nit ñi wala ngay jënd wala ngay jaay wala ngay liggéey wala ngay dem say kër wala lu mën a doon rek nga xam ni kenn ku ne dana ca dellu bu ko defee situation bu taxaw lañ la fàttali woon lañ la waxoon dénkoon la ko nga fàttaliku ko ci situation boobu ngir mën koo dund ba rafetal. ndax mel na ni kat mbir mi yëpp foofu rek la atte bi nekk mooy ane kan moo gën a mën a rafetal ci situation yi nga xamante ni nag sunu borom moo ko tànn ci jaam bu mu mën a doon nga xamante ni nit ñi li ñuy nekk lépp lu ci lépp rek sunu borom moo bind mooy def situation yi ba nga xamante ni nit ki fi ñu koy natt moom mooy situation bi bu teewee ci kanamam ana nan la koy dundee ci gën ngaa rafeti ni anam. te loolu nag sunu borom benn da koy yanqiwal nit ki ni ko ñuy waxee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne sunu borom mel na ni moo ko yanqiwal jikko ju rafet ba nga xamante ni njëkk muy woote sax ñëpp xamee nañ ko waaye nag bi mu tàmbalee woote ñi ko topp ñëpp dañoo newoon ñuy ñaawal ñi ci ëpp te biñ ko toppee mu fàttali leen loolu jeexital ci ñoom ñu doon ñuy rafetal ci situation yi nga xamante ni sunu borom mu ngi koy teg di ko gaaral jaam ñi ngir seet ci ñun kan moo gën a rafet jikko. loolu nag laa wax ni kon mooy mbirum yonent yi jëm ci nit ñi donte nag nee nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Muhammad ibnu Abdullahi mooy yonent bi mujj am njàngaleem mooy njàngale mi mujj waaye nag faw dana am ñoo xamante ni ñoo koy fàttali jaam ñi di ko yeesal ci seeni xol ndax yeesal gi kat du ay wax rek ndax bu dee xam-xam wax rek mel na ni yaatu na lool waaye nag xam-xam bi néew mooy bi nga xamante ni nit ki bu ko dina ko jëfandikoo ngir def ci xolu nit ki luy tax mu am soppite ci doxalinam te lépp di rafet. yàlla nag daf ñoo baaxee defal ñu tawfeex ci jamono ji ñu toll boole ñu ak koo xamante ni day sunu borom tàppe na ak dundam ak dundur yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu nag su ma ko waxee nam demee mëne su ko leeral waaye nag lu ñuy gëm la ndax lépp kat liñ fi wax lépp ñun ñi ñëpp ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Muhammad ibnu Abdullahi néewaan na koo xam ne boo doxoon ci mbedd mii dajeeg nit mu ni la man la doo ko mën a dëggal doo ko mën a wedd ndax boo dee da ngay dellu ci jëmm ji xamoo nu mel kon mel na ni pas-pas moo la téye fi moom ak gëm-gëm boobu ak pas-pas boobu nag mooy mbirum yàlla ndax yàlla moom lu kumpa la
lu nëbbu la. yonent sax kumpa la danañ ne buñ ne yonent kumpa la nag ci jamono jiñ toll dees ko mën a xiyaar xëy na ba jàpp ko ndax ñun yonent bi yonent la mel na ni leer na ci ñun set na ci ñun dëggal nañ ko wér na fi ñun waaye nag fi mu ne yonent kumpa la ndax jëmmi doomu aadama gi sëñ Demba wax di keem ñun ñii ñëpp toog moo toog ci biir ay nit keem moom xëy ni leen man yonent bi yàlla laa nga xamante ni moom mi koy wax moom lim ni moom man ak yàlla la man ak yéen la moo yàlla li ko def ab yonent yàlla la te yàlla moo xam yoon wam jaar ak moom ngir yanqewal ko yonent googu nekk ci moom mu xam ko dund ko muy lu wér fi moom mu génn wax ko ñim dajeel ñooñe bu duñ gis lenn lu nit kuy wax ak ñoom ak melokaan wa mu amee ak làkk wa muy waxee ak ñoom li ñuy jëfandikoo nag ngir jàpp ko mooy gëm-gëm gëm-gëm boobu nag dafa sew lool te yàlla di ci dimbali jaam bu ko sopp ndax gëm day lu ko gën a jafe amut waaye nag ci la lépp nekk te gëm buñ koy wax gëm dëgg ci yàlla mooy gëm ndawaram waaye baatub yàlla nii rek nga di ko gëm loolu yaatu na lool ndax fi mu ne képp koo xam ne mu ngi ak kuréel bu mën a doon ñu ngi koy dégg yàlla la ñuy wax yàlla ja nag ñoo xam ñoom nuñ leen ko indilee woon ak nuñ ko fasee ak nuñ ko jàppee waaye ñëpp yàlla la ñuy wax waaye nag fi mu ne yàlla jooju ci ñiy téye di ko wax it am na fu mu bàyyi ko te lu mu sori ci nit lay dellu nit koo xamante ne am na jamono jooj am na lu mu yëg moom ci digganteem ak boromam mu dindi ay kiiraayam yanqiwal ko mu dund ko xam ko mu leer ci moom mu set ci moom ba nga xamante ni loolu mu naan fit ak dëggal sa bopp ndax fi mu ne am na lool suñ borom képp kum ko jëflanteel buñ la doon tëral di la rendi sax loolu mënoo koo weddi ndax dafa leer nañ ñi fi yow dafa set wi ci fi yow sañu doo ko waaye nag ki nga xamante ni moom dafay ñëw nga wax ko rek yow nga moo ci sa warteef jotal li yàlla yëgloo la dundloo la ko xamal la ko wan la ko ak nu mu ko mën a defee sa digganteeg moom la la ca war rek mooy wax ko boo ko waxee nag yàlla moom mooy yanqiwal keneen kum soob ak gëm ak yëg-yëg ci loolu nga wax nga jàpp ca topp fas yéene topp yàlla ci moom ci lim lay digal moom di la wax ni lii kat ndigalal yàlla la ndax fi mu ne li ma wax ci yonent bi kumpa la fi ne yonent boobet ndigalal yàlla yi fi mu ne dañ koo jàpp di ko wax ñun ñëpp naan yàllaa digle nangam léeg-léeg sax ñu jënd yonent bi teg fee ni yàlla nee na waaye yàlla néewu nu de yonent bi la wax yonent bi ñëw ni ñu yàlla nee na te ñi mën a jàpp yàlla nee na ci moom mooy ñi gëm ni moom ab yonent la waaye képp ku gëmul ni yonent la ay waxam moo waxi keneen ñooy yem ci yow ndax waxi nit dong la lay wax ci làkk wi mu làkk moo xam bu doon wolof la ci wolof la koy wax arab fi mu ne du diine déedéet làkk la ndax yonent bari na yonent yu ko jiitu làkkuñu woon xarab leneen lañ doon làkk te amaana am na yeneeni gox yuñ feeñ yoo xamante ni làkk wañooñ di làkk la ñuy wax ndax nit ki mënoo koo indil message war koo jottali mbir jottalee ko ci lu mu xamul su boobaa loolu neen lay doon du am benn njëriñ kon mbirum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day dana feeñ ci nit ñu naan diw yonent la waaye nag ñu bàyyi xel ni nit kooku moom yonent gi mu doon kumpa la maanaam lu ñuy gëm la ndax bokk na ci sarti gëm yonent te bu fekkee dañ naan diw yonent la diw da nga koy gis kon kooku weddi ko moom nu muy mën a nekkee ndax keem lu ñuy gis la te dañuy wax ni weddi gis bokku ca kon ki nga jàkkaar loolu muy nit comme yow nga di ko xool nga weddi ko kooku kon buñ la nee yonent sart ci gëm yonent da cee bokk war na noo seetantalaat bu baax kon xóodalaat suñu xel ci lan mooy yonent bi dëgg ci buñ koy wax loolu di yonent bi ci dëgg buñ koy wax nag képp koo xam ne suñu borom yanqiwal na la ko nga xam ko da nga xam mbirum gaay yu baax yi da nga xam mbirum yàlla da nga xam mbirum yonent yi waaye da nga xam mbirum gaay yu baax yi te da nga xamit ni kon loole kat ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mission bi nga xamante ni mel na ni dañuy wax ni dañ ko doon liggéeyal njëkk moom muy ñëw ci yonent yi ko jiitu tàmbalee ci suñu maam Aadama waaye nag fi mu ne dañ koy liggéeyalaat gannaaw moom it ci yeneeni jaam yoo xamante ni sunu borom mu ngi feeñal ci ñoom sirrub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu di ko dund di ko yëg ñoom it li leen war rek mooy jottali it ba tey ñu indiwaat li mu wax ci gëm bu ñu waxee dañ leen di gëm boo leen gëmut nga am ak maandu gëm nga nag yàlla moo koy yanqewal ku ko sopp ni ma waxee rek waaye li ci am solo rek mooy
xam ni liggéey boobu dafay wéy ba faw te ay jaam la ko yàlla di yanqiwal ba faw. am na ñoo xam ne suñu borom mu ngi tàppe seeni ruux ak seenu dund ak dunduk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni boo toogee ci ñoom yaa ngi toog ci kanamu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam buñ la digalee ndigalal yonente bi lañ la jox buñ leen ndigalal yonente bi nag mooy fi mu ne sunna nga xam ni yonente bi li ñu wax ci moom lépp nga xam ni du wax dara ci bakkanam du wax dara ci lu dul ndigalal sunu borom du wax dara ci lu dul yàlla gërëm na ko kooku lépp lu mu la wax rek tànkam mu ngi ko deg ci sunna nga xamante ni lu mu la digal rek ndigalal yonente bi boo daje woon ak yonente bi du la digal lu wuuteeg loola boo daje woon ak yonente bi du la indil ci yàlla lu wuuteeg loola nga xamante ni yow nag boo dajeeg moom di nga ko yëg di nga ko dund boo jëfandikoo sa pas-pas ak gëm ci jikko ji ñu wax nga xamante ne dina am fu mu la jëlee ci jikko am fu mu la yóbbu ci jikko nga di ko yëg di ko dund loola nag mën naa sori lool ci ay tawféex ak ci yum la mën a yóbbu yoo xamante ni da nga dem ba yow sa bopp day sa dund da nga yëg ni yow it mu ngi ci dunduk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndax ni ki sëñ Ahmadu wax yàlla rek fi mu ne mooy aji nekk te yàlla moomee day mi ngi feeñee ci sirru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci bu ma ko waxee nag ndax fi mu ne li ma wax ki nga xamante ni yàlla yebalugu ko tam war ñu indil wax ani ñun ñi ci ñun kan la yàlla waxalagum ba nga gëm ba tax nga gëm ko yow sa gëm yàlla yaa ngi ko sukkandikoo ci mu jëflanteeg yow yaa ngi topp yàlla ci mu wax ak yow digal la yaa ngi bàyyi tereem ci mu tere la ko ngay dégg ani kan ci ñun moo toll foofu ci yàlla kon li ñuy jopp yàlla di ko gëm ci pas-pas bi ani fu mu jóge ci ñun ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñeneen ñi ko jiitu woon ak ñi koy yeesalaat ani fu ñuy toppee yàlla ci lan ak ci moo xam nuñ koy jaamoo moo xam nu ñuy joxee ak la ca aju yépp dañ ñu koy jàngal indil ñu ko ñu topp ko nit ñu ko waxee nit ñu ko jàngalee kon gëm yàlla buñ ci delloo ci anam woowu danañ xam ni kon sunu borom mbiram nam njëkkee woon noonu la nekkee tey jii noonu lay mujjeewaat du soppiku mukk lim ne aadaam du soppiku mukk mooy ni muy jëflantee ngir feeñal mbiram jaarale ko ci doomu aadama bu ko sopp noonu la ko defee woon noonu la koy defee noonu la koy defaatee boo gisee sëriñ bi di wax ni suñu borom de defalul lu gën ñi jiitu woon lim ñu defal te lu defal ñu gën ñi ñëwaat lim ñu defal ndax na yàlla defee woon ñu jiitu noonu la defaatee tey nu ëllëgeet bu ñu ñëpp bu ñu fi jógee ñeneen ñëwaat suñu borom noonu lay defaatee kon mbirum yonante mbirum yàlla gëmu yàlla mu ngi noonu mbirum yonante mu ngi noonu mbirum gaa yu baax yet mu ngi noonu Serigne Ahmadou Mbacke Cheikh Ahmadou Maoul Hayaat gi muy wax day jëmmi yonante bi la ak leeram la maa ngi seede ni lu am la lu nekk la man mi di ko wax de waxuma ko ngir dara waaye suñu borom tàppale sama dund ak dunduk Maoul Hayaat loolu ci coobareem la ko defee innama ana basharu mislukum mbokkum taalibe laa de kéem mbokkum taalibe yëpp waaye sunu borom Maoul Hayaat yankeewal na ma xam-xam boobu bu jëm ci yéen ñii ñëpp di ma déglu ci képp koo xamante ni li ma koy waxee yaa ngi koy bàyyi xel di ko settantal di ko téye tegtal la ci Maoul Hayaat yi tegtal la ci sëriñ bi aw yoon la goo xamante ni képp ku ci jaar sunu borom dana marale sa dund ak dunduk Maoul Hayaat te bu ma nee dana marale sa dunduk Maoul Hayaat boobaa da nga xam ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lu la kenn dul wax loo xam ne yow sa bopp doo ko wax da nga xam ne mbirum yonente bi li ma la wax ni jugu fi te du fi jug mukk da nga ko dund da nga ko xam da nga ko téye ci lu wóor ci lu wér loo xamante ni benn sikk sàkk du jaam kon nag ngir bañ a guddal nañu téyewaat bu baax ci sëriñ bi te xam ni day téye nañ ci mbiccum yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci bu wér ci bu wóor di yoon wu jub xocc wu jëm ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te jaaree ci Serigne Touba jaarin wu leer wu set woo xamante ni lépp nag ci sunu borom la jëm yoo xamante ni dara raxu ko képp koo xamante ni nam ko waxalee boppam bëgg nga sëñ Ahmadou li muy wax de naan àdduna noonu ko sëñ Mbay Jaxate waxee ci nelaw man de danaa nelaw ba yàndoor te njërmande yàlla dara du ci wàññeeku ci man ndax leerug Maoul Hayaat gi ma dugg mu seeyal ma ci njëggal loolu ñuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam amee na ko mu ngi ci biir leeram gi képp ku ci dugg amee ko te dootu tàqalikook yow mukk àdduna ak alaaxira salaamaaleykum mbooloo mi ñoo leen di siyaar bu baax di jégalu ci kàddu yi ñuy yëkkati ci sangu tedd ji toog sëñ Maodo jërëjëfati la ñuy wax
yaa ngi ñuy dimbali de yàlla na suñ borom yokk saw fan gën laa wéral. sëñ Maodo jërëjëf leeral yi am na solo waaye mbooloo mi maa ngi yëkkati kàddu yi ci ndigalu sëñ bi. ndigal li nag mooy sant bu mu sant mbooloo mi ak képp kuy mbokk taalibe bi boo xam ne nii dagg nga si yitte ñëw bokk ak moom gàmmu gii. sëñ bi nee na képp ku fi teew ñu ngi lay gërëm di la sant di ñaan yàlla suñ borom yàlla nañ ko yàgg a teewe nii yàgg koo dundal nii ba yiw biñ ci seenu lépp te xam ne am nañ ko yàlla sawar ko baawaan ko ci mépp jullit comme ni ko Baye waxee muy ku ci bokk ak ñépp daal amul xaaj ak seen yàlla na ko suñ borom lawal ci mépp jullit. wax dëgg yàlla bëgg na te ka jëkk a bëgg moo wàll ko ci moom ndax la ci ku ci makka mooy kii sëñ Seexuna Maawul Xayaat mii yàlla na suñ borom fekk aw fanam wéral ay cëram nañ ko bokk ñaanal ñun ñëpp yàlla na yàlla def loolu ndax am na sëñ Maodo mi ci ku dégg am na nu mu waxee te loolu rek moo nekk fii kon nag képp ku fi toog ci mbooloo mi man de maa ngi lay ñaan àddiya yi muy képp koo xam ne nii am nga fi andi nga fi aajo yàlla na ko suñu borom faj ci guddi gi muy góor ci jigéen ku am lu lay metti ak lenn lépp loo xalaat ci àdduna yàlla na la ko suñu borom jàppandal ci barke guddi gi. loolu nag li ma ci baagaan mooy képp ku fi toog na ma waxal sama jëmm ji wala suñ jëmm ji ñu bokk sëñ Seexuna Mbàkke Maawul Xayaat mii yàlla na yàlla guddal aw fanam na biir ci kaw ba ku nekk xam ci yëg ci sa bopp. amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi jërë ngeen jëf xol yi lii nag yàlla nañ ko yàgg a teewee yàlla nañ koy yàgg a teewee te kenn bañ a manqué ku fi indi lenn luy njàq rek ci sa xol yàlla na ko suñu borom saafara waaw parce que lii rek moo neex comme ni ko sëñ Maodo waxee ak ñi ko wax yépp xam naa ne gisuñu ko waaye wax dëgg yàlla dëgg na ci te mi ngi fee ñun comme ni ko sëñ bi waxee sëñ Seexuna nag lii moom lim ma dee sax loolu li mënu ma ko wax waaye dëgg na kontaan na ñun ñi dëgg nañ fii ñun ñëpp benn lañ yàlla nañ suñu borom gën a dimbali ñu yàgg koo taxawee comme sànq nañ ko waxee ci daara ji ay yéeneente suñuy bopp gën a jàppalante gën a taxawante kenn ku ci nekk li ci sa bopp nga yéene ko sa morom loolu day jëmm ji moom lañ yàgga yi ci lañ yaree muy jaamu yàlla maandu te rafetal jaamu yàlla gi moom la ñu sant maandu gi mooy ngay maandu ci lépp bàyyi am na sànq lu mu jund mooy ci képp nit fu mu mën a nekk ak ci lu mën a nekk rek maandul ci mbiram te jàpp sa mbir yow rafetal gi mooy loo gis nit di ko def rek nga rafetal loolu maa ngi jégalu bu baax waaw xam naa comme waxtu wi ñu ngi jëkkante ak moom sëñ Fallou dane ku siyaar jotul woon a siyaare si ku siyaare sang bi bu door a ñaan. maa ngi tuubaat bu baax waaye nag dama cee bëggoon a yokk ñaari baat rek ndax dañoo jëm ci bis boo xamante ni bis bu mat a taxaw def settantal la te fàttalante ci muy ubbite Fathul Mubin loolu day lim ci wax noonu ko aaya bi waxee rek inna fatahnaa laka fathan mubinan te la ca topp lépp di njëggal ju sax di yërmande ju sax di tawfeex ju sax di njëggal gu sax di xéewal yu sax àdduna ak àllaaxira àdduna de li may wax gudd na mën nga ni gàtt na te suñu borom bindee nañu noo xamante ni day ay fàttewaakoon lañ ñu ñàkk yitte lañ ci yàlla ñoo xamante ni leen mën a gaar ba ñu mën a dëpp ci sàkku gi ñuy sàkku yàlla ak lu leen di gàllankoor ci am ngërëmal yàlla bari na lool ndax ñun ñëpp ay boromi karaw yu ñuul lañ bis bi nag day fii digganteem ak fii ñu koy waxee de weer la wala lu ci teg rek daanaka amul solo weer a ngi noonu woo xamante ni képp koo xamante ni sa yitte yëpp def nga ko ci nga feeñal ci
yàlla gënal la lépp gënal la ñëpp nga dëggal ci sa bopp jaarale ko ci sëriñ bi man de am naa yaqin ni da nga am ak ubbiku ci sa diggante ak sa borom. bu ma ko waxee ci nag loolu moom man leer na fi man ubbiku gi leer na fi man nañ set na ci man wicc ndax suñu borom ci kàttanug maawul xayaat moom laa wax moo ma ubbi ci boppam ubbiku bir goo xamante ni tàbbi naa ci njëggalam goo xamante ni njëggalam laa wax de waxuma man de li may wax nag du man moom la ci moom laa taxaw di wax dama ni suñu borom tàbbal nañu ci leerug maawul xayaat di njëkkalul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gi alxuraan di wax innaa fatahnaa ba nam jeex mu ngi ci leer gi képp ku ci tàbbi laa wax tàbbi ci ba dara dootu la ci génne noonu ko suñu borom defalee yonent bi noonu nga ciy duggee mu sax dàkk fii ak alxuraan a ngi fi ñu di ko jàng yaa ngi ci biir loola. gis nga nag dama ni nañu futteeku te dëggu te dëggal ci weer ak lu topp loolu yomb na de bu jàllee kenn xamul ndax dinañ fekkewaat beneen leneen occasion la bu mu teg ngir tàbbi ci njëggalal yàlla ju sax dàkk waaye nag caaxaan du ko def de ak dëggu ak dëggal ak mu jaral la sa lépp moo koy maye. weer nag laa wax yomb na de weer yomb na buñ jógee fii kenn ku ne bu subaa na nga xëy seet li nga am nga gënaleel yàlla loolu nga gënaleel lépp yàlla nga def ko seet fii ak weer bañ toogaat fii